هي الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين: صوم وصلاة وزكاة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن اقتدى بهديهم واهتدى بهدى. بوكي جلدي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ينجل دين يدي للزيارة في مسجد الهدى. دين يو فعن جاي دين يو حاج سالف جاي ñaar ñi nga xamne ñu ngi and ak ñun gudde becc pour wara tassare dinul islam bi ci aduna ci yalla leen yalla fay di nuyu di ziyara yit suñu mbokk yu tedd yi nga xamne ñu nga ci bitim rew ñu ngi deggo ñun amna suñu benn mbokk mu nekk fale ca Florida ñu koy jaajeufal ci and bi moy and ak ñun akit amna ci yenen mbokk yi nak ci Angleterre bi ak ñe nak ci Norway ak ci yenen gox yi ci biir aduna ci ñu leen di gërëm di leen sante di leen ñaanal yalla tabaaraku wa ta'ala yërem leen yeggal leen seeni bakkar gorel leen ci safara ci xorma ci Ramadan al mubarak di nuyu di ziyara Imam Sayyid Nuru Tal ak mbolem a'imma yi fi ci Sweden di ñaanal ñep jamm ak tawfiq di ñaan yàlla subhanahu wa taala def jàmm ci Gambie ak Sénégal. Mbokk yi, pour bañ a guddal waxtaan bi insha allah ñu ngi war a continuer ci li nga xam ne sumboon nañ ko yéen ca samedi gee passé mooy tomb goo xam ne mu ngi jëm ci wàlli tuub jëm si yàlla tabaraka wa taala. Parce que xam nga wax nañ ne shahru ramadan yàlla tabaraka wa taala moom moo ko faratal ci ummatu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Moom yàlla subahana mu dal di ñu xaajal shahru ramadan ci ñetti xaaj. Waxoon nañ leen xaaj bu njëkk ba moom mooy yermande loolu paase na. Bachate gu nag moom mooy jéggale ci loolu lañ toll. Loolu moom moo tax am na solo lool pour ñu war a mën a fàttali nit ñi ne war nañoo gaawtu tuub jéggalu yàlla tabaraka wa taala. Parce que semaine balee passé waxoon nañu ne bu fekkente ne tooñ ba sa diggante sa borom la loolu leneen la, bu dee sa diggante jaami yàlla it loolu leneen la. Waaye ñaar ñaar yëpp nag moom la yàlla tabaraka wa taala wax. Bu fekkente ne bugg nga amee tiyaabu ci moom foo jaar nga war a boole ñaar yi, maanaam nga jéggalu tuub ci yàlla la nga ko tooñ. Bu ko defee nag nga jéggalu jaami yàlla bi nga xam ne da nga ko tooñ. Loolu waxoon nañ ko samedi gee passé. Mu bokkoon ci charte yi nga xam ne yi boo tooñee yàlla loolu nga war a def ba yàlla mën laa baalal. Dañu waxoon ne nga bàyyi loolu la nga ko tooñe woon am ca rëccute, ñetteel ba bañ a delluwaat ci loolu la nga xam ne moom nga defoon yàlla. Bu ko defee nag ñette yooyu nag bokk nañ ci yi nga xam ne yi moom moo war a dox sa diggante jaami yàlla bi it. Waaye ñu teg ca ñeneenteel ba moo di bu fekkente ne da nga nangu alali nit ki da nga ko war a delloo, bu dee da nga ko saaga da nga ko war a jéggalu
boudé dang ko tumal dang ko wara djegalu boudé dang ko oppadolé nga nangou lo xamné li mom moko momit dang ko wara dello kon yeen suma mbokki julit yi comme que nak ci fani tour lañu tollu war nañu défar suñu digënté ak suñu borom parce que ci fan yi rek lañuy mëna bëssalat wala rek gis ñu digënté ak suñu borom tabaraka wa taala fan yi bu wéso amat na dootu ñu amati benel yool go xamne gi danañ ca mëna défarat suñu digënté ak suñu borom tabaraka wa taala kom kan nak yalla bayiwon nañu ñu fekke daw mo bayiñu ñu fekke ren be ci ñaare lu xaj bi di xaj bo xamne dafa wax ni yeen suma jami bu gana ngeen ñew jéggeluma parce que amut kenn ko xamne ki doto ñu yalla kon nak yalla daf ñu bëgga mom mota waxon na len yonnabi sallallahu alaihi wasallam dafa wax ne mom lamudan astaghfirullah ci bes bi da na wessu jurom ñaari fukki yoon am fenen fo xamni fi tam mu ngaan wax ne da na tuup ci yalla jeggelu yalla ci tabarak wa taala lu tollu ci temeri yoon ci bes bi ko ko rasulullah sallallahu alaihi wasallam bu ko nekhon manon na ñak def lolé parce que mom yalla wax nako ni jéggel na la say bakkar mbolem lo xamné li def nga ko ak li nga xamné li defagul ko waye aman na nga defiko jéggel na la yo rasulullah sallallahu alaihi wasallam waye téré wut mo sax ci rek won yalla ne man kontan na ci yow ma ngi lay gërem di la gëna gërëm yalla tabaraka wa taala julit nonu la wara mel motax yeen suma mbokki julit yi bala ñoo continue dama lenay fatali rek ne fan yi ñu tollu dafa am ay xew xew yi nga xamne yi xewon nañ ci ya jamano yonnati bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam di ay xew xew yo xamne jaaduna pour bepp julit fatale ko ko xam diine bi ba moy dor ak fi mo tollu tey ya ñu gëna ragne ci xew xew yo yale mom moy xare badar ba xam ngeen ne ci ñaarelu xaj bi ci ramadan la xewon xex taxu doon yonnati bi sallallahu alaihi wasallam baye ko madina dem badar dede ñoom dañu deggon rek abu sufyan mu ngi joge ko sham andak alal gu bari ñu bëggona dem nak waré nangu ñoom li nga xamé li mom la éféré nangu won ci loxo julli ya ca makka lolu mom mo nekkon sen tank lolu mu ngi xewon ci wer wi ak ci fan yi comme niko bindakat yi waxe mu ngi tombe won fukki fan ak jurom ben wala fukki fan ak jurom ñaar ci shahru ramadan al mubarak wax nañu ne lolu mu ngi tombe won fukki fan ak ñett ci wer yi maaj ci atum jurom ben mi temer ak ñaari fukk ak ñaar ñenen ci wéri nasaran way seet leen li yalla tabaraka wa taala defal julit ya ci xari boba xex taxul leen ko wona job dañu demone rek pour wara jotaat lañ leen saccelon waye nak
kuy xexal rasulullah jappal le yalla ngay xexal te kuy xexal ak yalla yow yaay daanu way yalla du daanu mo dañu le lay junjal fofu rek ne ni mu deme ñu reey fa juroom ñaari fukki efr jappa ca juroom ñaari fukki efr ñu jot alal gi nga xamne gi ñom mom lañu andalon aba jahal ak gengam bi julit ya seen jotta de rek fukki julit ak ñett la waye ndam ga julit ya am fofu le alhamdulillahi rabbil alamin fala yonu islam u beko lolou kañ la xew ci shahru ramadan kan ci shahru ramadan ci fukki fan bek jurom ben wala fukki fan bek jurom ñaar akit bañuy ubi makkatal mukarrama fathul makka loli tam ci ramadan la won bindakati nenañ mu ngi tombe won ci ñaari fukki fan ci ramadan kon momit mu ngi melni ci ñaare lu xaj bi ci ramadan motax yeen suma mbokki julit yi war nañu dello suñu xel ci islam dello suñu xel ci yalla wara gorgolu nak tuup ci yalla jéggalu ci yalla tabaarak wa ta'ala parce que dafa wax ne tuubu ila llahi tawbatan nasuha lolu way gom yi la fawo parce que ko xamni ki gomut yalla koku mom yalla waxut ak koku le kamay waxal moy kiku gom motax mu oñu istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi xam nga yalla tabaarak wa ta'ala bu jaamam bi taxawé nangune man ma ngi fess del ak ay bakkar suma digante ak suma borom mu ñew jéggalu yalla tabaarak wa ta'ala mbekté ga yalla di am ci mom lolu mo uppam mbekté ga jamba di am bu fekente ne mu ngi don sentu dara xiwal gogu la ñew ci mom namu bëggé la yalla di bëggé ci mom moko uppa motax amna benn wax bo xamné Anas ibn Malik radiyallahu anhu mako solo mu koy wax ne yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne dafa joxe misal digante mbekte yalla ci jéggelu jaamam ak mbekte jaamam ci jéggelu yalla wala bu amé xiwal ni mu mel ni mu wuté mu ne mu ngi melni rek ni ko xamné ki yaangé tukki am sa waru way manam mo xam mbam la wala gelim la wala ñey la mo sarse ca la moy wara dundé ak la moy wara naan mo dem be ca yoon nak muy noppalé ko amna fuñu wax né dafa daanu way mu wacc du noppalu ba mu wacce di noppalu ci bereb bo xamne amut garab amut kenn ko xamne mu nga ca tunda wo legi na fu mu tok di nelew du neppaliku nelew kof ko waru way ba mu amon manam mbam ba mu amon wala gelem ba mu amon dal di dem and ak lek ba ak nan ba waja bam joge nak gisut mbam mu ngi xif mu ngi mar naka lay def jaqare ñew na wut na betay manu da gis mbam te amut kenn ku nek ci Alla goore amut garab amut ndox amul dara mu ne fa waji tok nonu mu ngi xelat lolé mu nelew ba mu ewo mu ubbi botam yi gis mbama ngi taxaw ak bagage yi xiwali yalla ñew na
waji dafa contane be nga xamne dafa djoum ci waxam sax ci naka dafa jekki jekki mune yalla yow suma jam nga man may sa yalla waw wa dafa contane be xamul sax limay wax mune yalla yow suma jam nga man may sa yalla ah dafa bëggona wax yalla man sa jam la yaay suma borom ma ng lay gërem waye nak dafa contane be nga xamne dafa djoum ci lamu waxe yannabi bi sallallahu alayhi wasallam ne gis nga nit kokule contante gi mu am yalla contante gu raw lolu la am ci jam bi bu fekente ne dem na djegalu yalla tabaarak wa ta'ala setal len mali rek wa bi yalla contante gi moy am wute na nak ak contante gu nit ki di am waye da fay joxe fi misal mom sallallahu alayhi wasallam motax yeen suma mbokki julit yi yalla tabaaraku wa ta'ala wa ci suratul baqara ci aya ñaari témer ak ñaari fuk ak ñaar inna allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin yalla bugana sopana ñi jéggalu kuy jéggalu ci mom sopana ñi labit parce que xam nga setal sa bop ñaari anam la amna set bo xamne bu bir la am set bo xamne bu biti la ñaar yo yalla na bu fekente ne bëgg nga am yalla tabaarak wa ta'ala la budda ding leen wara saxal waaw seti bir mom moy lepp lo xamne li bakkar la go xamne yang ko def sa digante ak sa borom nga genné ko ci sa xol té baña duggal dara lo xamne li lo haram la ci sa bir bi manam ci sa bir yeb dafa wara set sa xol dafa wara set muy sel lolu xam nga mu ci bir bu ko defé li ci biti mom moy yerem yere yi ak yaram bi dang ko wara raxas be mu set wet bala nga jamu sa borom mi dang nga wara japp nga set wet yere ya ngay wara jamu sa borom mi dang len wara fot be ñu set wet yoyu yep ay affaire la yo xamne yi fo jaar ding ko wara doxale ci anam bo xamne bi mom la yalla tabaarak wa ta'ala bu ko defé nak boko ñaané mu meela kon nak yeen sama mbokki julit yi waxon nañ len samedi gi passé dafa am jaamu yo xamne yi yur leer la suñu kanam kenn du ko wérante lu ci melni julli melni wor melni genné asaka wala dem ajmaka waxon na len ko samedi gi passé waye gis nga yi nga xamné mom la lim té mu leer suñu kanam lay tax lan cay sentu nga man ko am moy la nubula lan mom moy li nubule moy jeflante ya jeflante manam nité moy li nga xamné li moy tax yenen farata ya nga def nga am ci lan cay sentu la ngay sentu ci farata yi nga def ci yalla pour nga am ko ci yalla fo jaar nga nité xam nga mom la len djunjalon kera ba nga xamanté kené kuffarul quraish efer ya ca makka gundu xatalon nañ julit ya yonnati bi alayhi salatu wa salam am ko xamni ki daf ko xam muy bur bu mag te nekkon ci habasha xam ko ci xamel go xamne gi duñu togn kenn ci rewam duñu note kenn ci rewam duñu rey kenn ci rewam duñu nangu alali kenn ci rewam bur bu bax la bur bu ragal yalla la bur bu yaatu la bur bu nité la wuté nak yenn bur yi nonu la yone julli di mo ne len dem len habasha
ca bour boba way ba julli ne egge ca habasha moy ethiopia e feriya de galol le ñu ne xaaral ñu yoni ca bour ba pour ñu war ñoo dello julit yoy le dem fa wure parce que julit yi liñu def waruñu ko def kon nañu delu wat makka bu ko defé wa makka mbugal leen légui na quraish ñu daldi jox say say ya ñu yoni won ka ca melni amr ibn al as abdullah ibn abi rabi'a ñu jox leen neexal bu dufa duf waye bañu yeggé ñu wax ñom sen tank bour ba mom moy ashama ibn al abjar daldi wolu julit ya ñu ñew ba julit ya ñewé kan mo nek njiti julit yi moy abbas ibn abd al muttalib mu laaj leen lu jëm ci li nga xamné li mom la ndaw yi say say yi nga xamné mom lañ fa wax lana waral say say yi ñew di leen wuté topasi be fi dama bëgg ngeen léralal ma parce que xawma say say yi ñew nañ wax nañ né da ngeen def nangam ak nangam waaw légui manit dama bëgg dégg ci yeen parce que duma mëna dégg ci ñooñu rek jël leen jébal leen ñi lolu mom moy nité sayyidina abbas ibn abd al muttalib radiyallahu anhu dal di wax bourba ñun ay nit lañ won ñoo xamna ñi daan nañu jaamu ay xerem di ñaalo di lek lu med kuma naan sa morom duma be yalla yoni ci ñun goor go xamne xam nañu ko xam nañ mandutem xam nañ deggom xam nañ labam xam nañ ci ban yah la baye ko mu digal ñu nak ñu jaamu yalla tabaaraku wa ta'ala ñu baye li nga xamne suñu maam yi lolu lañ doon jaamu ci ay xeer ak ay xerem mu digal ñu ne ñu nan di wax deug mu digal ñu ñu wara mandu ñu wara jokk mbokk ñu wara rafetal suñu digante ak suñu dekk ndor yi ñu wara bayilu aram ñu wara baye tour dere kon lolu xam nga jamm la kula digal ha nga ubi la laaj kula digal baat yi xam nga ne koku le nit ku bax la waye ba bour ba dege lol rek mom xelam dal waye amr ibn as dal gis na ni dal be tay dina top bour bi rek ngir mu joxe julit ya waye nak ci ñaar yi la laaj te ba nak yalla tabaaraku wa ta'ala def sayyidina abbas ibn abd al muttalib bako bour ba laaje mu jangal ko tuti ci ayatul alquran moy dori ne ka ha ya isa jikru rahmati rabbika abduhu zakariya legi bour bi wax ñu ma amru delu len du ma len jox julilia jël len neexal bi ngeen indi won ngeen yobale ko soxla wu ma ci dara kon na xam nga ni jëf la ne lu am solo la mom motax yeen suma mbokki julidi ñu indi waxtani li pour ñun ñep ñu gaaw ñu wara jéggalu yalla tabaaraku wa ta'ala ci fan yi nga xamné ci lañu tollu parce que buñu ko deful rek amana malakal mawt ñew niñu kof té su boba dinañ ko reccu motax thawban radiyallahu anhu déggé na ci yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam bes mu koy wax né bu kérogé ya thawban dina am nit ñoo xamné ni manam bu kérogé mom moy yawmal qiyamah dina am nit ñoo xamné ni
dinañu and ak ay tiyabo yo xamné yi ma sha Allah way tiyabo yi luñu bari bari yalla dina ko jël rek xalap ko falé ah sayyidina thawban daldi ti moné ko ya rasul Allah a dimbalé ma gaw wax ma ñoy ñoy ñam ndax bu fekente ne man mi wala ñun ñi tew fi ci ñoña lañu bok ñu mëna défaruna bala ñu yegg fofu le rasulullah sallallahu alaihi wasallam dal diko wax ni ah ñoñu dé seeni mbokk la ci yel lañuy faqé ko ni ngeen di dundé lañuy dundé li ngeen di jamo yalla lañuy jamo yalla waye nak amna fenn fo xamné fi wuté nañ faqi yeen modi dañuy mbubbo diine l'islam ci biti manam buñu nekké ci biir nit ñi ki di réel mbuba ki di réel kru guddal krus ki di ñeñal baxna ki di réel biir di woné né ki di def falé zikri di fegnaal di woné né man ku ragal yalla la waye néna buñu démé bé nga xamné wét nañu ñom ñoy gëna bon sax ay gangster yi ay bandi sax ñoo leen gëna bon manam ñom ay kacior yu neub lañ manam buki bu sango de ru buki bey manam boko gisé nga defé né bey da way fekk buki la yonnati bi sallallahu alayhi wasallam muné amna ño xamné ñi nonu lañ mel lolu mom motax nit ki war nga mëna rafétal sa digënté jami yalla yi di diglé lu bax diko def di téré lu bon diko bax aw lolou mom moy ku gum yalla way do ñew nga digal ma lu bax nga moy ko nga téré ma lu bon té diko def lolou dafa haram ñoñu ñoñ ñi nga xamni ñi dañuy julli di wor di aj makka di saraxé way nak amna yenen yo xamni yi ñu koy def bu kéro ge julli ga ak aj ga ak koor ga ak saraxé ga du len amal ben jëriñ ñoñu mom la yalla tabaaraku wa ta'ala wax fofu le ne sen liggey du len amal ben ndjeriñ kon yeen suma mbokki julit yi bo dege rasulullah sallallahu alaihi wasallam nge wax ne man qama ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi ku jaamu yalla ci wéri koor manam julli nafilay ak farata yi e bur ci lolé sékéré yang caron fo jaar nga wara sélal sa digënté ak jaamu yalla parce que taxaw julli rek taxut nga am ngénel ci yalla dédé waye fo jaar li nga wara rafétal sa digënté ak jaamu yalla yi bu ko défé nafilay yi nga nafila lolu man la amal ñeri xam nga mom motax amna ñen ñoo xamne dañ dé bëgg rafétal né bu fekkenté né yaangé wor di saga ak yoy lé yalla dina wañi sa tiyabu dédé mbir mi démé wul non lé jaru pour ñu yëm ko rafétal parce que rasulullah dafa wax né yalla néna man lam yada qawla dhuri wal amalu bi fa laysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharab ku bayiwut wax ju bon ak jëf ju ñaaw ci wéri koor yalla amul soxla ci sa bayam lek ak naan lu yalla amul soxla la lool du dara amul ben ñëri waaw yalla lepp lo xamne li bëggut ko way way do ma mëna wax ni ah yalla bëggut ko way def nga ko dina la fay juroom ñaari fukki tiyabo dede bu rafetone mu fey la téméri tiyabo waye dara baxul ci bi nga xamné waxul ci dara kon nak yo am wo ci dara am wo dara tous nga amut nak kon nak yow mi wor tey sagé di tour dara di jowaté bo yebo won nga bay wor amo koor sa xifal rek ak maral sa bop lepp lu yalla amut soxla yeen suma mbokki julit yi bu ko nit ki jema rafetal lepp lu yalla amalul soxla lolou du dara
mom motax rasulullah sallallahu alaihi wasallam wax ko fi te thawban sédé lolé ñay am tiyabu yu bari ngir ni ñu ngi julli lu bari or lu bari sara xel lu bari ajma kal lu bari way dara bañu yeggé yawmal qiyamah yalla jël ligé goul la sanni ko fi ngir mbon gi ñu bon ci jaam yalla motax yalla di tagga way gum ya ñi nga xamné dañu ragal yalla ci seen julli ragal yalla ci lamagn ragal yalla té ñuy génné asaka ngir ragal yalla sam seeni cër yi goor cëram ba kenn du ko gis luddul soxnam soxna cëram gi kenn du ko gis kudul jikaram ñoñu la yalla tag ci suratul mu'minun mom da wax qad aflaha al mu'minun الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين كن نجيم سوى موكي جلدي الإسلام دوشا خام xam nga mom motax yonnati bi alayhi salatu wassalam la jol sahaba yi xam ngeen kan moy ku ñak xam nga ñun defena ñu ku ñak mom moy ku amul copar mo leen dede ah copar mom neex na li jënd copar neex na li jënd bu fekke ni ya nga wërgu yaram neex na li jënd waaw waaw daal sa doole rek nga am copar wa di nga am jëgi buru wa demal jënd sa tapal par jeex na waye nak ku ñak deug moy ko xamne ki ragalut yalla ci ñaawte fi moy def mu ngi def mu ngi julli di wor di saraxé waye nak ku bon la ci jaami yalla yi ko koy ku ñak nax la mu liggey yeb du ko amal jariñ bu kéro ge bu démé yawmal qiyamah bu ko defé yalla ne ko taxawal fi yak say julli ah warna duga aljana di julli na nangam ak di de taxawal dañu lijeenti say mbir bu ko defé yalla ne ko doore won nga sagé won nga touron nga deret toumalon nga légui lolu yépp nga defon jaami yalla yi nak dina jël ci sa tiyabo yoy la nga defon ci julli ya koor ya aj ya saraxé man nek di ñopati di ñopati di génné ndank ndank diko joxé bé nga jéxal sa tiyabo yi tak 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 légui nak lu dess mu né bakari mom moy bakari ñanga toñon ñu ngeek ay bakar xam nga yow yaangi won ak ay tiyabo ak ay bakar yalla rocci tiyabo ya jox ko ñanga toñon mu bayil la fa say bakar légi ñanga toñon mu jëlé ci ñom seeni bakkar yi jox la ko bu ko défé mu womal la duggal la jahannam yalla ñu yalla mësal ci loolu kon nak rasulullah sallallahu alaihi wasallam néna wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha di wax ci ngelawi den mu né nañu gawtu ñu jéggalu yalla nañu gawtu ñu neen ñu balu wadi nañu gawtu ñu jéggalu ci yalla ndax yalla jéggal ñu bala malakal maut ñoo mo ne yalla gi ubbi bunti nak tawba jéggalu feek janta bi fen xewut fa moy sawé jamono jo xamanté ke ne dem nga be nga gis ne janta bi mu ngey joggé ko fa moy daano xamal ne aduna tukki na fofu bo fa waxé yalla jéggal ma du la faalé sa mu ne it bo demé ba nga xamné jakarlo nga malakal mawdi nga né yalla djéggal mo né passé na xam nga lolu la defante wona firawna ba firawna nekké di arrogant né yalla ñeppam ko ragal ñeppam ko jappé yalla bu firawna féné sax ñu né di firawna ku baax la waye naka la defante ak yalla ba mo demé bé yalla wonalé ko malakal mawdi mune ko moy gomna mune ko alal ana legi ta passé no bayi won na la ñaata at yo firawna
ya ngi nek di toroxal nit ñi rek yonne na ay yonenti nga bañ yonne na ay nit ñu bax nga bañ ngane nak yow ku am doole nga wa mala doole non waye doole gi mbugal la nangu wula wona jëfëndiko xel ma mala joxoon waye yow la nga jëfëndiko moy doole ga mala doolel lolu mom mo la duggal jahannam kon nak rasulullah sallallahu alaihi wasallam neena nit ki julina worna ajna makka saraxena dugana jahannama parce que dafa rafetalu digenté mom ak jami yalla motax yenn sahaba yi dañ togon bes wax yonnati bi sallallahu alaihi wasallam bu jëm ci ben jigen ñu ne ko ya rasulullah ndaw si de mom ku gëm yalla dafa bari lu muy julli bari lu muy wor bari lu muy aj bari lu muy saraxé ki jigen ju yiw la waye nak lu yaq mbiram nak modi lamagnam setut ci dekk ndoram day gundu xatal dekk ndoram jullem yu bari yoy yeb de daf day gundu xatal dekk ndoram yonnabi sallallahu alaihi wasallam muneko ndaw si jahannama la jëm waw wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha muneko ndaw si jahannama la jëm waw jullem yi du ko amal ben jeri kon nak lolu mom motax yeen suma mbokki julli yi budé yaangé julli do tok rek ngay nek di toroxal nit ñi dédé xam nga yalla masna yoni ci jamono malaika yi nga xamné yi ñom ño yoré doj yek suusi yalla ne ko démal ci gox gi bu ko défé nga wolbatima suusi ñepp dé parce que nit ñi jamono yoy la duñ daan diglé lu baax lu bon rek lañ daan def amone ci nak ben jaamu yalla jaamu kat yalla go xamné nak julli rek lañ ko xamé won malak bi ne ya rabbi amna fa ben way go xamné ha kula ragal la de goudé ak béccé ak mom mu ngi tok béré ba mu ngi julli dila ñaan di ñaan ci yow rek yalla ne ko man na nga dem nga jikke ko ko sa yalla ne malak ngobulé ñeekel wa jojulé la na tax parce que waji fofu le mu tok waru da tok fofu rek warna genn mu dem seytu jami yalla yi bu gisee lu ba soñalen ci bu gisee lu bon mu terelen comme kam ngi tok ci ru xam rek di julli yalla ne dede lolu rek rek gënalul ma demal nga dimbalante jami yalla yi waw lolu mu motax yalla ne malak bobule ñeekel wa jow julle ñeek ko reey mom waw nga duga dem ci ñale kon nak mu ngi melni yeen suma bokki julli bi gis nga ko gëm yalla te jëfé koku mo gëm mom motax mu ne innal ladina amanu wa amilus salihat ulaika hum khayrul bariya motax yonnati bi sallallahu alaihi wasallam mu ne fa khayrun nasi man amana wa amila salihan nit ku gën ci nit ñi moy ku gëm te jëf ju sel jëf ju sel la jëf ñoy wax nak jublu wuñ ci rek sa digënté yalla di téré sa digënté jami yalla parce que yalla mo ñu bind ñun ñepp mu ne wala qad karramna bani adama teral na doomi adama kon nak yow say yoon ci ku gumut yalla yow lila war moy na nga rafetal sa digënté jami yalla bo gisé ku gumut yalla do wax ni do ko wara dimbalé dédé yonnati yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ci jamono mom da daan jëflante ak ñi nga xamni ñu gëmut yalla yaqul dara comme que nit lañ rek motax bes mu ngi togon am ben niwi yahud buñ doon suuli ñu rombay fa yaronte bi sallallahu alayhi wasallam togon ba yaronte bi sallallahu alayhi wasallam gisee loolu janaza bi mu dal di taxaw sahaba yi waru ñu ne ko ah yo li de yahul la du julli mu ne ko xana du nit nit la nañ ko jox ciiri nit nañ ko jox ciiri nit waaw kon ni rasulullah sallallahu alaihi wasallam mu ne nit ku genn mom moy ki xam yalla mu jox ko mbokk mo diglé lu baax téré lu bon mbokki julli gi amna ci ñu mbokk yu bari yo xamne
ñoo bokk deret way ñu ngi doowoon té ñu ngey julli bu ñu yeboo ñu bàyyi seen julli lañoy julli duñ ca mun a am tous feek jubowu ñoom ñi nga xam ne ñoo bokk deret naka ngay bokkee nit ki deret nga dogoog moom nga ne daf la def nangam foo ko teg te yàlla mi nga xam ne yaa ngee njaalo te njaalo dafa haram mu ne boo ma jéggalu ma jéggal la yàlla mi nga xam ne dafa araamal rey nit boo reyee nit te teyoo ko nga jéggalu ko mu jéggal la yàlla mi nga xam ne dafa araamal sàcc loolu yëpp boo ko jéggaloo mu jéggal nga jéggalu ki nga sàcc mu jéggal la ka nga bokkal deret nag nga ne daf la def def goo xam ne tax na bi doo ko jéggal kon xanaa yoo yaa gën yàlla moo tax yàlla tabaraka wa taala dafa wax ne na ngeen gaaw ngeen tuub de balaa ngeen xëy bés ngeen gis jant baa ngee jógee ko xarf su boobaa tardi na de su boobaa tardi na mu ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ki gën ci nit ñi yëpp mooy koo xam ne kii fanam dafa gudd ku gudd fan la te yàgg ci laabal wala sell mu ne ku gën a bon ci nit ñi mooy ku fanam gudd te yàgg ci njaaxum di def lu bon rek moom dundam yëpp def lu bon rek kooku moom moo gën a yées ci nit ñi kon fa man yaamal mithqaala daratin xayran yara wa man yaamal mithqaala daratin sharran yara gis nga nit kuy woor te ragal yàlla te defar diggante moom ak nit ñi ñoom la yàlla di tatagal dalal yowmal qiyaama mu ne leen kaay leen nag yéen ñi nga xam ne ñi defoon ngeen la ma leen santoon te ngeen jiitaloon ko fi dugaleen léegi àjjana bi ngeen lekk te doo leen xiifaat ngeen naan te doo leen maraat amut toilette amut dem seben amut dem kama kaay leen ngeen naan na ngeen bànneexu loolu ñi nga xam ne ñi ñoo doon oor jaamu yàlla rafetal seen diggante jaamu yàlla yi ñoom la yàlla di wax ci suratu alhaqa kulu washrabu hanian bima aslaftum fi l ayami l xaaliya loolu mun ci suratu lhaqa ci aaya ñaari fukki bi ak ñeneen kon yéen sama mbokki jullit yi nañu delloo suñuy xel ci yàlla ñetti fan moo des ci ñaari lu xaaj bi bu ñu jéggaloo yàlla mu jéggal ñu waaye nag ci charta ñu ne tam nañu jéggaluwante bu ko defee yàlla tabaraka wa taala li nga xam ne li moom lañ soxla ci moom ñu mën koo amee ci moom insha allah def naa fii la ñooy mun a em ak yéen bi beneen yoon samedi bu ñëw insha allah dinañ war a waxtaan lu jëm ci laylatul qadri ci fukki fan yu mujj yi insha allah ñu ngi ñaan yàlla tabaraka wa taala lépp lu ñu fi wax bu fekkente ni jub na rek mun nangul ñu bu amee lu ci yàqu it ñu xam ne rek ñu la bàyyee ko ci matadi nit la mu jéggal ñu moom subhanahu wa taala suñu mbokk yi déglu it ñu jéggal ñu ci loolu insha allah wa salli allahumma salli ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim jërëgën jëf tey ki ngeen doon déglu noonu moom imam amadou kane nekk si masjidul huda fii si Stockholm moom moo doon waxtaan ak yéen nekk mbokkay ma dal di leen bàyyi dem ba beneen yoon di leen fàttali rek ne next week samedi bu nexee yàlla si same time quarter past 8 dineen fi ñëwaan indilaat leen imam amadou kane di ko ñaanal yàlla yàlla may ko fan bu gudda bu ànd ak wérgu yaram yàlla may ko kàttan gi mu ñëw fii samedi bu nekk di waxtaan ak ñun si weeru ramadan bi asalaamualeykum wa rahmatullah waahiru daawaana alhamdulilahi rabbil alamin amin ya rabbal alamin comme ñu bokk nangu ñaan insha allah
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن آمين. الله لا يخلف الميعاد آمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا آمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا آمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا آمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا آمين. ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذي من قبلنا آمين. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.